في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné ci Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku ci bile chaîne bu mag ci Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. bisimilah barke borom Touba mbokki internetu Khidma 28 ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare ci bis bu tedd bi di bisu sëñ Omar Diop. moom sëñ Touba rek bu ñu ko waxee mën naa tënk lépp ñu ngi fii nag ak setaatam bu tedd bi di sëñ Barane Diop dañ koy jox mu nuyoo ci micro Khidma 28 di ko jottali kàddu yu nuyoo yi kilifa gi muy docteur Balla Mbacké Mbuub mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay bi di président au site bi di Khidma 28. ñëw fii nag tey ci ëttub xam-xam ëttub nitug yàlla ñu jox la nga nuyoo ñu ndokkeel la ci bis bi bu ko defee ñu soog a sooboo ak yow ci waxtaan wi sëñ Barane salaamaaleykum. salaamaaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. kon mbokki taalibe yi site bi nga xam ne moo ñëw fii ñu ngi leen di delloo fay di leen nuyoo di leen tatagal di leen teeru di bokk yéen maanaam dégg nga bànneex bi ngir wuy si gi nga xam ne wuy si ngeen ko ci woote bi nga xam dañ ko woote di leen si ndokkeel di ñaan sama borom yëngu ak dal yëpp ñu dajee ngërëm sëñ Touba bisimilah. alhamdulilah sëñ Barane xam naa laaj bi ñuy njëkk a laaj rek moom mooy nga taarixal ñu sa wajur wu tedd woowu càllala gi ba ci sëñ Omar mu baax mu tedd moomu mu sell moomu nga taarixal ñu ko bu ko defee ñu soog a sóobuwaat. waaleykum salaam wa rahmatulah waaw ni nga wax ci waxtaan bu gàtt rek sama baay sëñ Mourou Abdoulaye Diop la tudd sëñ Abdoulaye Diop ak jur sëñ Abdoulaye Diop mooy rek sëñ Assane mooy taawu sëñ Omar sëñ Abdoulaye ci topp sëñ Abdoulaye moom moo ci topp na moo jur sëñ Mourou Abdoulaye tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Mourou Abdoulaye nag mooy sama way jur dégg nga kon loolu mooy taarix bi Cheikh Omar nag ci misaal bu ñu ci accès dañ ko gën a leeral waaye tuddul woon Omar. ba mu demee bay jébul sëñ Touba ci rek sëñ Touba tuddee Omar kon li nga xam ne moo leen indi ci bis bi nag mooy sëñ bi daa woote ñëpp wuy si li wuy si bi nag mooy la nga xam ne moom la sëñ Touba dële woon yéene woon ko mboolem julli yeeg taalibe yi ci tukki bi nga xam ne moom la tukki woon bi mu ñibbisee sëriñ si bi mu ñu àndaaleel te yéene ko ñëpp la leen ca boole daa woote ne dama bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga sant la ma yàlla ci xew lii ma jox sant googu nag moom la sëñ Touba woote ci bis bi nga xamee ne moom la tukkee bi mu ñëwee xew lii ko yàlla fayee moom la woote ñu koy santal yàlla. loolu sëñ Omar roy tax na bi nga xamee ne moom sëñ Omar nekk na di liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ba nga xam ne sa borom dégg nga namm na mu dellu ci moom mu woote ne képp koo xam ne may tamit. sama mbég sa mbéga bëgg naa ñu dajee Mbàkke ci fukki fan ak ñeent ci Tabaski santal ma yàlla ci xew li ma jox bis boobu mu woote woon ci la wuy ci boromam kon cant gi moom la ñuy wéyal ba nëgë ni kon sëñ Omar moomu nga xam ne njugu xëy la tuddoon bi muy jébbalu sëñ Touba ne ko fii nga ma fekk fi nga ñeent fukk fanweer ak juróom-ñeent fii la yonent fii la Omar fekkoon yonent bi fanweeri saaba ak juróom-ñeent nga ñeent fukkee leen moo tax ma duppee la Omar moomee nag dégg nga sëñ Assane la taawloo ci góor sëñ Ibrahima topp te ñu bokk ndey ak baay sëñ Ibrahima dégg nga jur sëñ Mourou Ibrahima mu jur ma kon bis bi loolu moo ko tax a jóg képp ngeen fi seen sàkku si aw yiw ak tataga sàkku si barke ak seddu si ci xéew li nga xam ne du fi jóg mukk loolu moo la tax a jóg kon ñu ngi ñaan suñu borom seen tànk dikk yi ak seen tànk dem yi foo fi mën a dugg benn baat bi képp moo fi nekk benn njaboot fi nekk benn doom moo fi nekk ndax Cheikh Omar mi borom kër gi yàlla da koo xéewale woon ba ko sëñ Tuubaa yewee mu dem ci biir yi bokkam dégg nga denc ca nga xam ne kër gi ñëpp koo fi seen sa des sa nijaay la sa maam la sa baay la benn bopp képp la kër koo fi dugg rek duggul kër ka ca des amuñu xaaj ak seen. yan dénkaane la sëñ Tuubaa dénkoon sëñ Omar ginnaaw bi nga xam ne moom la ko yewee da koo téye wala koo bàyyi mu dem ci ay mbokkam ak yan dénkaan la ko dénkoon pour mën a ñibbi si njaboot gi pour mën a defaraat lam nekkoon man caa kon nekk moom. Habib laaj nga lu am solo ndax it alayhi salaatu wasalaam bi mu nee ba mission am jeex dafa dénkaane
ndax dénkaane mooy loo xam mooy saxal mbir boo nekkee ci mbir moo xam ne bëggoo mu raaf boo paree boo ko wane ginnaaw da nga koy dénk tekk ci loxo yoo xam ne ilaa macha allah dañ koy dundal loolu la Sëñ Tuubaa def bi mu yeewee Cheikh Omar da ko ne moo ko Sëñ Njaay Asan Njaay ñoo bokk benn bis bi leen yeewee ci dégg daar mën naan ba mu leen yeewee dana leen Ibra bu ku ñëw Ibra buuba jàngkatu xasaayit la da ko ne na nga jàng waskuru laa bintifa ndax Asan Njaay ak Omar Diop dañuy tàggatoo ma bëgg tàggatoo am firnde dégg nga léegi nag ba Ibra boobu jàngee ba noppi mu ne Asan Njaay Omar Diop dikki leen teelu njàmbur su ngeen demee ngeen jàpp fa seenu njàmbur yéen ñaar na kenn ku ne bàyyi kër baayam ngeen seet fu ngeen xaj yéen ñaar ngeen dëkk fa te yett yii awuma ko yoon di amu ko su ngeen ko bëggee du ngeen ko am mooy lan dund te deewoo dugg àjjana te jaamu yàlla baax te kenn nga ñu la su ngeen bëggee du ngeen ko am waaye lu dul loolu yett yooyu nga xam daa jombe bu seen xel demee ma tekki seen i loxo lu moo loolu leen Sëñ Tuubaa dénk boo demee na ngeen jàpp seen njàmbur dégg nga di jaamu yàlla suñu borom daal ne ko ñaata loxo la leen yàlla jox ñu ne ñaari loxo mu ne seen loxo ndeyjoor nañu ñu ngi alxuraan ak lu ñu digle ko seen loxo càmmoñ nañu ñu lépp sunnatu rasul ak li mu leen digal lu ngeen gis alxuraan gi leen ko sunna diggoom leen ko bu leen ko jëfee loolu la Sëñ Tuubaa dénk Sëñ Omar ak Sëñ Njaay Njaay doo ko leen di jaay loolu nag ca la nekk ba nëgën ni waaw loolu moom ni nga ko waxee ëttu xam-xam bi nga xam ne nga fi ñëw ndono la ndax Cheikh Omar bi mu daanal jébbalu Sëñ Tuubaa daa jàng ba jeexal téere yi nekk seulement siita ne la ba lislaam sosoo ba léegi ni topp mu njëkk ma ba tey mujj ma lu waaye soxla na ma ko laaj boobu gisagul Sëñ Tuubaa dem ci lamb yi ak xumb-xumb yi di wër Sëñ Tuubaa dégg nga ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa nag mu xam ne li mu doon wut dégg nga ak ki mu doon seet mooy Sëñ Tuubaa mu jox ko boppam xam-xam boobee nag moo continué ci moom ma tax am benn bis xelam na ci siraat ak dégg nga faatu ay ca xew mu bind Sëñ Tuubaa leetar naka damaa bëggoon laaj ba xam dégg nga ku faatu nu muy mel ci bàmmeelam dégg nga ak ruu nu muy génnee dégg nga ak maanaam dégg nga diggante nit jigéen ak borom këram Sëñ Tuubaa tontu ko tontu la nag Sëñ Tuubaa tuddee ko Miftaaxul Xuyóob fii jawaabi xëlinaa Omar Diop muy téere boo xam ne Sëñ Tuubaa buy wax ak benn ni alxuraan la alxuraan buy wax ak kenn ñëpp lay waxal moo tax téere bi da koo jégle Sëñ Omar waaye adduna bépp mën cee jëriñu noonu la mooy Miftaaxul Xuyóob dénkaane boobee laaj yi ma laaj yi wax ci la moom la Sëñ Omar laaj Sëñ Tuubaa tontu ko muy wax ju yaatu ba nëgë ni nag kër yi ñu ngi koy dundee di ko dundal. ginnaaw bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nekk na ak Sëñ Omar nekk na ko Sëñ Tuubaa yéegi ko gërëm ba mu jóge fi Sëñ bi nga xam moo nekkoon ak Sëñ Omar naka lañ dundee ci laaj nga lu am solo ndax Cheikh Omar bi fi Sëñ Tuubaa jógee dafa jël kaalaam teg ko ci baatam ñëw ba Cheikh Moustapha mu ne ko alali baay dooma ko moom man alali Sëñ Tuubaa laa yaay doomi Sëñ Tuubaa maa ngi nii sa wet bi fi Sëñ Omar nekk fi ba Sëñ Moussa ba Sëñ Omar dem Sëñ Omar moo njëkk a dem Sëñ Moussa dégg nga Sëñ Assane ak Sëñ Abdou ànd ak Cheikh Moustapha dégg nga bi ñu demee ba Cheikh Moustapha dégg nga maanaam gisatuñ ko Sëñ Abdou ànd ak Sëñ Cheikh Mbacké taw Sëñ Moustapha loolu moo ñu continué ñu nekk Daaru Xudoos ba nëgën ni di wéyal nag cofeel ak santaane ba Sëñ Omar jiwoon ci Cheikh Moustapha moom la Sëñ Abdou di dundal fii ci kër Daaru Xudoos ci kër Sëñ Mourou Moustapha ba nëgë ni ñu ànd ak Sëñ Mbacké Sondelo ba nëgë ñu ànd ak Sëñ Moustapha Mouhamad borom Nebo ji moom la Sëñ Mourou mii nga xam ne mooy woote màggal gi moo yaakaar teyam moo yaakaar ëllëgam waaw macha allah. laaj biñ ciy sofar rek xam naa mën naa am sax du soreek bu ñu yëkkati jotaay bi mooy kon leer na naññ ci ne ñeent fukki lu njëbbal moom Sëñ Omar la loolu nag lañ cay déggee mooy Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Sëñ Omar ndax am na loon ci mën a indil tuuti rek ndax ñoom ñëpp dañoo daje woon ci kër gi day ay góor yàlla ñoom. loolu nga wax diggante Cheikh Ibra ak Cheikh Omar dañoo niroo pas-pas moo tax histoire yi bari bari dañ ko jaawale ci ñoom ndax loolu ma wax ci ñeent fukkeel bi Sëñ Omar mi nga xam ne moom lañ ko da koo taarixal Sëñ Omar daal bind ak xasida dégg nga Sëñ Daara Ndiaye bind ak xasida ñu yokk Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa jàng na noppi leen waxloo wuñ leen xasida gi Sëñ Omar bind ca la leeral ñeent fukkeel bi li xaw li man xaala wu afdalu ay umurun mutaarun mufaddalu loolu Sëñ Omar ko waxal boppam dégg nga
léegi maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Omar maam Cheikh Ibra Fall sëñ Omar nee na ko tudde naa la ñaari doom am naa taalibe ma tuddee ko am naa doom tuddee ko ba ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa ñoom ñett muy sëñ Daas Njaay maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Omar bokk nañ fu ñu fanaan sëñ Omar gént ñu jógal ko jógu weñ ay caabi te boobu ñu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Omar sëq ci ñetti set teg fee dégg nga ne ba mu ko defee mu ne pëkk Ibra Fall mu ne Mbakke Assane Ndiaye mu ne Mbakke mu ne jóg leen lu xaw mu ne ko damaa fi ma tëdd damaa jógo weñ ma tëbb sama ñaar loxo ma ne lii la ñu ne caabi kër Cheikh Ibra Fall la boobu Cheikh Fall yeewi koogul kuréel googu ñu amoon moo tax fu mas a ànd ñoo fa bokk nekk Daaru Salaam gii mag ñi wax nañ ne bañ koy sanc sëñ Tuubaa moo woo maam Cheikh Ibra Fall woo Cheikh Omar ndax Ibra Fall gasal ma pax yi ni Cheikh Omar wutale ma xer yi Cheikh Omar dem góor juróom fukki xer Cheikh Omar mbërum làmb la woon dafa amoon doole kattan la yore woon mu yenu ko attanu ko mu dal juróom fukki muy téeméeri xer mu yenu ko bi mu ñëwee fekk Cheikh Ibra Fall gas juróom téeméeri pax ñu def ko ci mu yem ci képp diggante maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Omar dañoo bokk pas-pas bokk jamono moom histoire yu bëree bëri ñu koy jaawal waaye Cheikh Omar mooy ñeent fukkeel maam Cheikh Ibra Fall ca juróom yu njëkk ca fukk ak juróom benn yu njëkkee ca la bokk daara mën naan daara ndaam gi nga xam ne moo toxaloog daara mën naan juróom benn daara yow suñu taa defoon benn daara ba Cheikh Ibra ko jiite woon ci fukk ak juróom benn yu njëkkee loolu leer na. alhamdulilah xam naa liñ ciy sof rek mooy dégg-dégg bu sew média dafa fort te day wër àdduna baat bi nga wax ne sëñ Omar mbërum làmb loon dañuy bañ xale yi sukkandiku ci defe ne làmb dañ ko war a jëfandikoo loolu doonu ko woon kattan gi nga jublu misaal waaye jublu woon misaal ne loolu la woon. loolu dinaa ko leeral booba làmb moo xew làmb mooy làmb bu nga waxee làmb mooy day mooy seet. mooy seet booba sëñ Touba sëñ Omar sëñ Touba la doon làmb man na jëg mu dégg mu dégg mu dem bu demee day jël bantam samp ko ca biir dëkk ba wala ku mu fekk samp dégg nga mu fël ko. boobu fa lañ daan nattee kattanu góor yàlla. góor yàlla fa nga nattee bu la xoolee gis ay mandarga mu kii du ko may seet bu dee ko jëf saayira mu daan la ne ki may seet kay mu ko daan booba seetukaay boobu moom la ma ngi amoon. bi mu ko defee nag toog tuuti dégg nga moog suñu daal Njaay suñ Tuubaa fenk di wër réew mi ak si ci ñoom mu ne loolu la bëgg la taxoon ñu bëgg ne Makka Madina feeñ na ci noonu mooy Cheikh mu suñ Tuubaa nañ wari ko noonu la mbirum demee. maanaam jëmm joo xam ne bëgg naa xam naa fa la ñuy yëkkatee jotaay bi muy woy jërë moom di Serigne Modou Abdoulaye Diop doon si kër Serigne bi moom koo xam ne nee na jaamu na yàlla ba suñ borom teg ko ba mu tegoon Serigne Abdou Khadir Jilani kooku yan mandarga nga mën a indil ci moom ak ndaw ñi ak kër gi sax yan taxawaay leen mën a royee ci moom ci ay jëf ba mën a am liñ amoon ci moom ngir lam amoon ci Serigne bi moom. waaw loolu moom ay daraja yoo xam ne suñu borom moo koy jeglee doomu aadama waaye ci farlam ak góorgóorloom ndax Cheikh Omar li ko Sëñ Tuubaa defal puukaree wu ko da koo jël fa ala gént am ku ko ne yow dama laa bëgg a photo mu ne ko man loo may doy photo mu ne ko fii ma la fekk bang bi la fekk fa laa fekkoon Cheikh Ibrahima Jilani photo ko kon nag sa photo laa bëgg waaye loolu ba mu ci jógee marta boobee la mu réeré da koo jël dégg nga laxasaay ko doon ab taalibe ndax moom saa def lañ ko daan wooyee muy dëggal muy ku dëggal ki gëm Sëñ Omar lool bëgg Sëñ Omar lool gëm Sëñ Tuubaa lool bëgg Cheikh Moussa lool ak Sëñ Mbàkke Gaynde Fatma moom dajale woon yar kër gi nag ci xamoo ak diine koo fi seen dañ nag réer waaye lépp nañ ko laxasaay ko doon ay taalibe ndax taalibe mooy li gën a fort ci sëriñ bi ci lañ mooy njëriñ tey ak ëllëg ci lañ sax tey ci lañ sax ëllëg lépp li waaye bëgg ci nga koy amee. maanaam kër goo gis sëdi ci kër maam yi àgg rek sëdi ñoo ko àggal yan jàngat ak taxawaay sëdi mën a am ngir kër sëdi mën a. waaw loolu moom fàggu def la ko fàggoon di ko wax di ko jëf ndax al ilmu yarfa'u baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal ismi wa sharafi moo tax bi mu toll jàng mu jàngante ba yar leen dégg nga li mag ñi nekkoon ci leen tonk jëmbal ko ci ñoom bala mag ñi xamoon ca lañ fas yéene nam na bi la mag ñi nekkoon duñ ko génn kër gi looloo ko dund ba nëgë ni koo fi seen rek tax tànk yooyu la nekk ñu ngi ñaan sama borom nag màggal gii ku fi ñëw suñu borom faj aaju bi ak yi bitti waaw barke sëñ bi yàgg fi yàgg ci ginnaawam yéen ñii fi ñëw it bëgg a siiwal mbir mi bëgg a tasaare xabaar yi sama borom kattanal leen ba fu ngeen bëgg a egg ngeen àgg fa daje jëngëram sëñ bi voilà wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw bis bi moom waaw bis bi moom attan na ko attan na ko gudd fan mu xéewal waaw wér waaw
incha allah incha allah dañ fi dajee déwén te bu baax sant képp a dëkk ñun ñëpp a sant dañu fi ñëw ah waaw xew yu bëree bëri ngi indaale te danañu fekk déwén incha allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina wa laqad karamnaa nasrun minallaahi kii li ma doon wax صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر